géera ngay nelaw woo ëllëg yawmal xiyaam sama ma nuy ramoo lay lay lallaaw mam Sidi Yaxya baax géera ngay nelaw woo ëllëg yawmal xiyaam sama ma nuy ramoo Seex Sidi Yaxya moo seexal Seex Mansour Konaté géera ngay nelaw Seex Sidi Yaxya moo seexal Seex Mansour Konaté géera ngay nelaw woo ëllëg yawmal xiyaam sama ma nuy ramoo Maam Sidi Yaxya borom jumaa ja sa Njaasaan géera ngay nelaw woo ëllëg yawmal xiyaam sama ma nuy ramoo Seex Sidi Yaxya baayu Sidi Muhammad géera ngay Maam Sidi Yaxya baayu Sidi Muhammad géera ngay nelaw Seex Sidi Yaxya baayu Bamba Naar géera Maam Sidi Yaxya baayu Bamba Naar Seex Sidi Yaxya baayu Xisaaxa Naar Maam Sidi Yaxya baayu Amed Naar Maam Sidi Yaxya baayu Bamba Naar Seex Sidi Yaxya baayu Xisaaxa Naar Maam Sidi Yaxya baayu Bamba Naar nelaw woo ëllëg yawmal xiyaam sama manu lay lay la la moo seexal Seex Musa Jaxate ge Maam Sidi Yaxya moo seexal Maam Bu Jaxate Seex Sidi Yaxya moo seexal Maam Bu Jaxate ge rangay na woo ëllëg yawmal xiyaam sama manu ramoo kunta ku nangu ni yónneen moo la gën ne ni say baara ba ma Muhammad daan na toog ñett fan ci du tàgg këram moom Muhammadu Rasulullah waaye daawul dox di ñaan daawul dox di tooñ moom yonent bi su ma sànn dox ci kaw suuf sa day yaru ba tànkam du ca marqué waaye yonent bi su ma sànn dox ci kaw xeer masalan wala tëli xeer ga day yaru ba tànkam da cay marqué Muhammadu Rasulullah ci askan gi ñu nekk wallahi jafe na wallahi alazim soo xoolee Cheikh Sidi Mouhamed rek soo ko gisee rek day mel ni gis nga alaaji Cheikh Sidi Yaxya xarfan bi xarfin te jël na nag jikkoy maamam Cheikh bu Mouhamed Kunta ndax Cheikh bu Mouhamed Kunta njabootam bëri na lool la ko dalee Cheikh al Bekaay ba ci baay bu ku ci nekk am nga ci loo doon Cheikh bu Mouhamed Kunta waaye yarga ak teega bokk jël nañ ko ci maam Cheikh Abou Mouhamed Kunta sëriñ bi moom bëggul sax wax yenn wax yi moom waxtaanam lu ci bëri ñaari la lay digal na nga jaamu yàlla na nga topp say ñaari waajur yenn yi sax new fi ñi toog ñi du ko tagg sax moom bëggu ko man xam naa loolu bu baax a baax man mii di wax waaye yàlla na yàlla guddal fanam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na asalaamualeykum wa rahmatullah nee na ginnaaw ba ñu santee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñu ngi nuyu mbooloo mi bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi nag sëriñ Sidi Mouhamed mi toog am nu Cheikh Sidi Yaxya am nu Cheikh bu Mouhamed am nu Cheikh bu Naama di ñaan si yàlla mi guddal fan tey wéral ko yàlla na ko yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax ni ko njabootu Cheikh Moussa Jaxate ngi nii di sa njaboot ndax njabootu Cheikh Moussa génnu la lépp luñ ciy def wala lépp luñ ciy wax du waroog sa bëgg-bëgg ak sa jëf njaboot gi nag ñoo ñëwoon tey ci bis bii nga xamante ni sa bisu wayjur la nga xam ni amul benn bis bu ëpp bis bii moo tax ñoom seen jëmmi bopp
ñi nga xamante ni jot nañoo am jot ñu boole seen loxo ak seen tànk def seen doole ba yegg si fii tey lépp nag ngir pas-pas rek ak wane ni li ñu nekk nii gëm nañ ko. Cheikh Moussa nag kenn du ko jàngale ndax Cheikh Moussa alhamdulillahi rabbil alamin depuis jamonoy Cheikh Sidi Lamine alhamdulillahi rabbil alamin boobu ba tey mi ngi def tarbiya am na nu mu jëflanteeg Cheikh Sidi Yaxya loo xamante ni bii gëmul ni dina ko jëflanteeg doomu aadama waaye loolu lépp sant suñu borom bi la loolu lépp leeru borom Njaasaan la lépp loo xamante ni bii bàyyi ko na ci Cheikh Moussa Jaxate tabb si bërëb bii kër Cheikh Sidi Yaxya bii dafa génn këram dugg këram comme ñoom seen taxawaay fii tey ak seen teewaay lépp nag kuy wedd di la gunge ci bis bi nga xamante ni muy sa bisu wayjur di ñaan yàlla nañ ko yàgg a def yàlla nañ ko yàgg a def yàlla nañ ko yàgg a def ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki jiite daayira bi waxoon naa la ni la Cheikh Aliou Cissé la manam ak wéradéem moo tax ñëwul waaye mel na ni ñëw na ndax jëmm yi bu ñu ñëwee ñoom lañu ñëwal ndax Cheikh Abdou Khadir mi moo nekk ci ginnaawam taxaw daayira bi ci biir ak ci sibiti taxawaay bu rafet kon moom bu ñëwee day mel ni président ñëw na Cheikh Moussa Jaxate ñëw na kon ñii seen pas-pas baax na ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm bu baax di ñaan yàlla seen ñëw gi yàlla bu mu nekk seen mujjub ñëw ci barke yonent bi di ñaan suñu borom lépp luñ fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu ci doole Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na kàddu yi bëggul mu gudd ndax toogaay gu yàgg gi baaxul si jëmm ji kon foofu rek la ñuy yemale suñu kàddu ne Cheikh Abdou Khader bu dee daa am loo ciy wax rek nee na bismillah. comme ni ko waajur yi daan defee tànk yi ñu daan ñëw di bokk ak sa bés bi sa bésu waajur noonu la daayira bi ñëwaat toppaat tànk yooyu rek bés bi damay wax ne sunu bés la ndaxu Cheikh Sidi Yaxya ak sunu waajur ak daayira Muhibbin ñëpp xam nañ ko donc bés bi damay wax ne bu ko daayira Muhibbin fonkee war nañ koo fonk buñ ko fonkul war nañ koo fonk te am naa yaakaar ne fonk nañ ko ñuy dollu góorgóorlu si bu baax rek xam ne bés bi ñoo ko moom kenn moom ko daayira Muhibbin day jàpp ne moo ko moom donc ñu ngi gërëm bu baax di wax ne di gërëm sëñ Mohamed nii di rafetlu ne taxawaayam si Tëngéej kenn Njaasaan mënul dugg Tëngéej te jaar sëñ Mohamed loolu dañ koy seede ndax liggéey bu rafet bi nga xam ne mu ngi koy taxawoo foofu daayira Muhibbin ak taalib yi nga xam ne ñu nekk Tëngéej du dara lu muy tàng xam la lu xew rek day taal oto mu ñëw donc ñu ngi lay koy seedal ne di ko ñaane yàlla dëgëral ko di wax ne noonu rek lañ ko daan doxalee waajur dañ daan di suukaru koor mais dañ daan jàpp date bi tey bés bi di ko indi suukar si xale yu góorgóorlu nañ ba nga ñaan leen yàlla rek indil la suukar mu gën a yokk incha allahu rabbi kàddu yooyu rek lañ si doon dolli rek. mbooloo mi sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu. di wax ne alhamdulillahi rabbil alamin nee na cant war nañu defoon nañ ko daaw ñu ñaan yàlla def ko ren yàlla nag may nañu ko yàlla nañu ko yàlla may ay ati at bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nee na bis bii nag Cheikh Sidi Yaxya moo ko waral
waaye nag moomu ko de bis bi Cheikh Moussa Diakhaté moo ko moom jàng yi ñuy def ci guddi gi Cheikh Moussa Diakhaté ak soxna Fanta Ndiaye moo tax jàng yi sax kon alhamdulillahi rabbil alamin ba ñu ñëwee te musuñu ko manqué bañ ko saxalee ba léegi at bu jot seen teewaay rafet lii leen ci war yëpp ñu def ko li ko commencé ci Cheikh Moussa ba si ñoom ñii barki démb rek la fi Cheikh Moussa yabale li ko waroon yëpp mu def ko ci kon alhamdulillahi rabbil alamin yéen tamit dañ leen di ñaanal ci barke Cheikh Sidi Yahya soxla yi ngeen indaale te mu neex yàlla te mu ñor leen yal na ko yàlla faj ci barke Cheikh Sidi Yahya Kunta déggoo bi juboo bi xéewal bi yal na ko yàlla yokk ci daayira bi bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam président bi am ngànt te ñëwul ñu ngi koy ñaanal yàlla yàlla defal ko sutura àddina ak alaaxira te lijjanti ay mbiram ci nu mu ko bëggee te mu gën ci moom bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ku nekk nag ci tariqatul qaadiriya nag di ci dund di ci dem ci sa kër sëriñ ànd ak Cheikh Abdou Khadir Jeylaani wàcc nga nee na wàcc nga yéen ñi àndal Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ñëw ci Cheikh bu Mohamed Kunta muy sët ak maam kon yéen wàcc ngeen yal na leen yàlla defal jàmm defal leen sutura àddina ak alaaxira defal ko mboolem jullit bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf. allahumma balligh thawaba ma qara'nahu wa nura ma talawnahu ila ruhi sayyidina muhammadin alayhi salatu wa salam wa ila arwahi ashabihi radiyallahu anhum ajma'in. allahumma balligh thawaba ma qara'nahu wa nura ma talawnahu ila ruhi abdika Cheikh Sidi Yahya Kunta. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح عبدك شيخ سيدي يحيى كنت. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم دمر أعداء الدين اللهم دمر أعداء الدين اللهم اجعل أموالهم وأولادهم غنيمة للمسلمين. اكتب السلامة والعافية لجميع المسلمين. اكتب السلامة والعافية لجميع المسلمين. اللهم اجعل قبورنا رياضا من رياض الجنة اللهم اجعل قبورنا رياضا من رياض الجنة ولا تجعلها حفرا من حفر النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا اللهم ارحم موتانا اللهم ارحم موتانا بجاه محمد عبدك ورسولك صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم بحق جبريل وبحق ميكائيل وبحق إسرائيل وبحق إسرافيل اللهم بحق لا إله إلا الله اللهم بحق لا إله إلا الله اللهم بحق لا إله إلا الله وبحق محمد رسول الله افتح لنا أبواب رحمتك بحق لا إله إلا الله.
اللهم افتح لنا أبواب الخير بحق لا إله إلا الله. اللهم افتح لنا أبواب الرزق بحق لا إله إلا الله. اللهم اغفر عبدك الشيخ سيدي يحيى بحق لا إله إلا الله. اللهم لا تجعلنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيت ولا مريضا إلا شفيت ولا عيبا إلا سترت ولا ميتا إلا رحمت برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. دعوة فيها سبحانك اللهم وتحية فيها سلام وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين. بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi mbokki lislaam bi ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara boobu alxalifatul aam li tariqati alqaadiriya alcheikh bu Sid Muxtaar ibnu cheikh Sid Muxtaar ibnu cheikh Abi Muhammad al Kunti di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér di ko ñaanal yàlla naal yi mu am ci toolu lislaam bi ak ci tariqatul qaadiriya sunu boroom kàttanal ko ba mu matale ko ci gën ca rafetin matal di ñaanal tamit xalifa Cheikh Sidi Yahya Kunta di Cheikh Sidi Muhammad yàlla dolli ko wér yàlla guddal fanam yàlla mottali njabootam ay mottali yéeneem ak liggéeyam ci kër Cheikh Sidi Yahya ak ci lislaam bi yépp mu mel ni bis bi bis bu màgg la waaye di bis bu sell ndax bis la boo xam ni dañ siy ñaanal sunu kilifa sunu maam Cheikh Sidi Yahya Kunta yàlla na yàlla yokk leeram mu mel ni tamit bis bi dafa am ñaari essentiel yu ci nekk te benn bu ci rëcc rekk mën nañ ko tuddee perte bi ci njëkk mooy ki ñuy ñaanal di Cheikh Sidi Yahya lii ñu koy defal moom lañ ko deseel mooy ñaan kaamil yi ñu fi wàccee ak fi daaw yi ñu def dañuy ñaan yàlla jottali ko tuyaaba bi ak mboolem kum fa fekk beneen point bi mooy njëriñ loo xam ni ñun ñii fi des ñun lay jëriñ ñun ñoo ko war a taataan te mooy kan mooy Cheikh Sidi Yahya nan la fi nekkee woon ci mission bi nga xamante ni moo ko tax a ñëw ci suuf parce que ñun ñëpp ku ci nekk am nga mission booy dox ci kaw suuf ndax suñ borom dafa wax ni wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun moom nag ku xamoon loolu la moo tax dundam yëpp mu paase ko ci loolu yaroon ay jëfam yaroon jikkoom ci sharia ba faf di moom waaye it yaroon xolam ak ruuxam ci xaqiiqa ba faf di loola loolu nag lañu bëgg tey jox kilifa yi nga xamante ni ñoo fi teew Cheikh Pape Abdourahmane mu ñëwal ñu ci kan mooy Cheikh Sidi Yahya lan mooy ay jikkoom nan la doon dundee sharia
nan la defoon ak xaqiqa waaye nan la meloon ak boroomam ci ragal ko ci bàyyi ko xel ba ku ko gis rekk jëmmam yar la avant mu lay wax. loolu moom la njaboot gi yépp di xaar tey jii pour am lu ñu yóbbu ba déwén incha allah. suñu paree ci loolu dinañu jox sëriñ Mouhamed Babou mi yor kàddu Cheikh Sidi Mouhamed mu jottali ay ngërëmam ak ay cantam ci mbokk yi nga xamante ni yëpp teew nañ fi waaye ak ñi nga xamante ni teewuñu fi waaye seen lépp yegsi na seen xol mi ngi fi mu jottali kàddu ngërëm yooyu ak kàddu cant yooyu ñu ñaan def ñaan xaar xéewal yi incha allah yàlla def sutura ak xéewal ci dëkk bi ak ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp yàlla na ko yàlla def bi barakati sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المؤيد بالنصر والتمكين ومن سار على دربهم إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدي عبد القادر كنت yaag sarak yi nga bokkal jataay bi ak say nawle ak ñi nga bokkal pas-pas bokk ak ñoom itam ëttu Cheikh Sidi Yaxya ak dëkkaale yi ak xarit yi ñoo ngi jël suñu nuyoo ak suñu ziyaar ak suñu ndokkeel di ko teg ci sa loxo nga jottalil ñu ko ki nga xam ni tey mooy boroom dëkk bi di Sëriñ Hammu Kunta mu jottali ko Cheikh Sidi Mouhamed waaye loolu lépp ngeen dexañ ko def ko benn tànk jottali ko ki nga xam ni moom la yàlla dogal mu jiite njaboot gi jiite tariqa al qadiriya mu Cheikh bu Sidi Maxtaar Kunta ñuy dolliwaat ci ziyaar ñépp nag bokki gu yett bokki sanc buuna bokki ndeer ak bokki ndàng gépp nag di wax rek ni suñu jarbaat di Abdou Salaam ubbi gi mu ubbi bu ci yemoon itam doy na kenn ku ci nekk ci ñun bu delloowaatee këram tëdd ci ngeganaayam xalaat kàddu yi mu wax ci Cheikh Sidi Yaxya mu di loo xam ni liy feeñ ñu di ko gis la ak li nga xam ne xaqiiqa la moo koy dund loolu bu ñu delluwaatoon kenn ku ci nekk ci ñun xalaat dana am moos loo ci jële loo xam ni di nga ko mën a mottali ko ci sa dund li ñu waxoon rek ci semaine bële passé ci Serigne Abdou Bour moom rek moo nekk ci Serigne Sidi Yaxya képp ku Cheikh bu Mouhamed jur mbaa nga askanu ci Cheikh bu Naama te yàlla dogal nga doon doom ci Cheikh bu mbaa nga doon sa direct ci Cheikh bu Naama loolu mi ngi ci yow ak ñeneen ñoo xam ne topp nañ ci yàlla na yàlla ëmbale askan wi yépp loolu ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam xam naa bu ñu yemoon rek ci yar bi mu yar làmmiñam mu doy muy Cheikh Sidi Yaxya parce que nit yàlla daf ko bind gunge ko ak loo xam ne layam dagg na amatul lay ci kanamu borom bi
muy cër yi ko yàlla jox bi yàlla waxee ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko fastaqim kama umirta na nga jub comme ni ñu la ko digalee aleykum salaam wa rahmatullah baatu istiqaama soo ko jëloon tey di ko firi waxuma ci wàllu luxa wàllu làng waxuma ko waaye boo ko firee ci wàllu mustalax maanaam li nga xam ne tey moom la ñuy dund ci diine war koo dund ci wàllu tasawuf dañ lay wax ni istiqaama li muy firi moo di adamul ictiraadi ala allah jeex na hada huwa istiqaama adamul ictiraad ala allah amatoo looy wax ci dogal yàlla amatoo looy wax ci naminu yàlla amatoo looy wax ci ndigalam amatoo looy wax ci tereem lépp da nga ko jëbal kooku mooy istiqaama baat bu gàtt la mais li mu ëmb dafa yaatu dafa bari ulama u tasawuf maanaam ñi nga xam ne ñoo jàng soufisme muy sufiyanke yi bi ñu ñëwee ci baatu istiqaama boobu dañ koo détaillé ci cër yi bi ci jëkk mooy istiqaamatu lisaani bi nutqi bil xikma làmmiñ da nga koy yar tàggat ko bàyyi ko xel di ko surveiller ba nga xam ne bu yëkkati koo rek xikma lay wax xikma moom lay wax moo tax ma ni bu ñu yemoon ci yar bi mu yar làmmiñam rek doy na yar boobu nga xam ni daf koy yar làmmiñam day daal di dugg ci li nga xam ne yonent bi duut na ko baaraam wax ni axriju sadaqata lisaan dee leen génne saraxu làmmiñ dee leen génne saraxu làmmiñ qiila lahu wa ma sadaqatu lisaan ya rasulallah ana lan mooy saraxu làmmiñ mu ne ndax ñaar ñu xuloo nga defar ko noo koy defaree du làmmiñ naa kay mu ne hadihi sadaqatu min sadaqati lisaan sarax la ci saraxu làmmiñ muy benn deret du naroon a tuuru ci diggante ñaari nit nga wax ba sange deret saraxu làmmiñ la te yàlla daf koy laaj ëllëg ku ñu yeew daj ko ci béréb boo xam ne kenn dindiwu ko fa nga fexe ba ñu tekki buum ga ba mu am libertéem saraxu làmmiñ la comme yàlla da koy laaj ñu muy laajee cër yi moo tax ñi nga xam ne dañu féetewoo ci wàllu suufiya wàllu tasawuf ñu jël ko cër par cër di ko jàngat di wax cër bu nekk lan moo ko war kon Cheikh Sidi Yahya rahmatullahi alayhi ku koy xaar ci wax doo ko dégg bu yëkkee làmmiñam wax la joo xam ni mënta ñàkk mu wax ko ndax ku ne xam na ni alim bu mag bu ñu wax lu mu taali ci Mauritanie ñi am xam-xam di liir téere yi soo leen tuddalee wulu mu taali xam nañ ko dafa waxoon ni wax ju dagan la wax de waxul wax ju aram nee na wax ju aram ay duma lay laaj mais nee na wax ju dagan rek yàlla dina la ko laaj ëllëg juróomi yoon la la koy laaj su ma nee sëriñ buuna sa mbub mi rafet na wax ju dagan la ñaawul te dina ko bégloo mais yàlla dina ma ko laaj ëllëg li ma qultaha lu tax nga wax ko danaa ko tontu parce que amaluma njariñ ci diine joo xam ni war naa ko mën a jëfandikoo te mënoon na maa noppi te du yàq sama digganteeg moom waaye ma wax ko
yàlla dina ma ko laaj ni ma li ma qultaha lu tax nga wax danaa ko tontu dana ma wax ni hal nafaatka baada am qultaha ndax jariñ na la bi nga ko waxee ba noppi ban njariñ nga ci am ban dana ko tontu dana ma ni hal tadurruka law sakatta anha ndax soo noppi woon di nga ci am benn daan yàlla wala benn daanu nit parce que sa mbub mi rafet na du force ma wax ko nit su ma la ko waxul ndax dinaa ci am ay daan déedéet du ma ci am ay daan dana man hal laa sakatta anha fa taslam moom lu tax noppi woo nga mucc bañ ko wax danaa ko tontu dana man hal laa jaalta makaanaha laa ilaha illa allahu fa tagnam moom lu tax sa mbub mi rafet na jëloo baatu laa ilaha illa allah nga remplacé ko ma bindal la tuyaabu ndar kepp la moo tax yar làmmiñ dafa am solo te Cheikh Sidi Yaxya dafa yaroon làmmiñam ma wax rek ni loolu buñ ci yamul rek mu doy buñ ci yamul rek mu doy li arab yi naan maa nadima man sakkata mukk képp ku noppi du rëccu kii rëccu waxkat bi rek lay doon lu ne dina ci dugg ba wax lu mu war a wax waaye ki téye làmmiñam toog mësta rëccu du rëccu mukk Cheikh Sidi Yaxya kon yaroon na làmmiñam boo yaree sa làmmiñ nag yàlla daf lay dimbale cër yi nga xam ni ñoo ànd ak moom da nga leen di yar da nga leen di yar xol day yaru bu xol yaru day jeexital ci cër yi tànk yi du dem fu mu warta dem loxo yi du laal lu mu warul laal nopp yi du dégg lu mu warta dégg biir bi du def lu mu warta def mukk ko defee kooku day daal di mat li mu doon kon moo tax ma ni li ñu waxoon ci sëriñ Abdou rek la ñuy wax ci Cheikh Sidi Yaxya moom la ñuy wax it ci njabootu Cheikh bu gi mu jur yépp nag waaye nag kii dafa aaye tey mu nekk modèle boo xam ni doomu aadama bu nekk war na mën a jàngat jikkoom pour man cee roy ndax it karaama neex na lool waaye dana neex ci nopp nga mën ko dégg di ci kontaan waaye mënoo koo roy Cheikh Sidi Yaxya bi mu fekkee góor gu baax di kilifa ci taalibe yi muy Cheikh Moussa Diakhaté ña ko tiimoon condamné ko ni kii du mën a jóg waaye fi mu tëdd fa lay fii lay génne àddina bi Cheikh Sidi Yaxya ñëwee ñaanal ko dafa jóg docteur yëpp jaaxle karaama la du dëgg waaye mënuma koo roy mais mën na maa roy nag ni mu téye woon làmmiñam mën na maa roy ni mu téye woon ay cëram mën naa ko roy loolu moo ma ta jàngat mën na maa roy itam jikkoom ji nga xam ni daf doon daw talu ci biir nit ñi te ñu bàyyi xel bu baax gis nga yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci benn xadis boo xam ne Abdurahman ibnu Sumrata nettali na ko ba muy wax ak saxaaba yi ne leen raaytul baariha ajaban biig de gis naa lu ma yéem dama koy dagg parce que dafa gudd mais li ma ci soxla laay jël ci jikko li ma ci soxla moom laa bëgg a jël ci jikko yonent bi dafa nettali ni am na benn waay ci xeetam dafa ni groupe sukk am xijaab bu mag maanaam tata ju mag joo xam ne dox na digganteem ak yàlla mënu koo gis fa jaahu xusnu xuluqihi fa adxalahu ala allah jikkoom ju rafet moo daal di ñëw dindi tata ji dugal ko ci biir borom bi kon jikko ju rafet dafa am solo jikko ju rafet nag yàlla daf ko tënk ci ñett faw ñu bàyyi ko xel yàlla dafa wax ci alquran ni wal kaadimina al gayda wal aafina an innaasi wallahu yuhibbu al muhsinin jikko ju rafet dëgg soo ko bëggee gisal koo xam ni am na sañ-sañ nit la tooñ nañ ko tooñ bu jéggi dayo mu nëbbu meram te bu fayu woon am dëgg ndax yàlla may na ko droit bi
waaye fayuwul mais dafa dëgg bu mer ku ko tooñ sax du ko xam yamu fa waaye ki ko tooñ bu mel noonu bu dajee moom da ko naan jéggal naa la moo koy jëkk a nuyu jox ko loxo ne ko jéggal naa la du fa yam waaye bu ko jéggalee ba pare day génne alalam jox ko moom mi tooñ mooy jikko ju rafet moo tax yàlla di wax ni loola kat ki ko mën a jot dëgg mooy du xadin azim koo xam ni cëram rëy na lool moo ko mën a jot cër bu rëy nag du lu jaxle ci ummatu Muhammad déedéet parce que bu jaxle woon yàlla du ko indi mais ñoom dong tey ñoom la ñu yaakaar ni mën nañoo gàddu boobu la cër wut ko li doy war nag sëñ bi bii dafa naa sëñ Abdou Khadir fekke na ko bii ku ñu wax Mohamed Doucouré bi muy waxtaan bi ci Malicounda di wax ni sëriñ si war a ànde muy wax ju daw yaram bii ku ko dégg rek daw na sa yaram kooku sëriñ sépp la wax man nag damay wax askan wi damay wax famille yi moo xam fii la moo xam Ndakaaru moo xam feneen fu mu mën a doon ànd dafa war ànd nag mënta war mukk te xol yi sellu xol mënta sellu mukk te nanguloo yàlla li mu dogal yonent bi daf daan ñaan ni allahumma inni as'aluka nafsan tu'minu bi liqaa'ika wa tarda bi qadaa'ika wa taqna'u bi ataa'ika yàlla maa ngi lay ñaan bakkan boo xam ni dana gëm ni dina dajeeg yow waaye dina nangu sa dogal yow yàlla waaye loo ko joxit mu doy loo ko ñett yooyu ku mu nekk ci yow buur nga gëm ni di nga dajeeg yàlla jeex na moo tax Ali ibnu Abi Talib Seydina Ali waxoon ni mal kufru mal kaafiru axaafu aleykum ragaluma yéefar bu leen song parce que yéefar bu leen songee yàlla toroxal ko wala muminun aleykum ragaluma ku gëm yàlla ci yéen parce que ki gëm yàlla diine mooy dox digganteem ak lu ñaaw mais ki ma ragal ci seen biir mooy kan mooy ki gëm ci làmmiñ te nafeq ci biir xol kooku lay ragal ci yéen ki gëm ci làmmiñ ba pare xolam nafeq ne kooku lay ragal ci yéen loolu la Seydina Ali wax fi may tëjee benn xissa bu gàtt lay indi ci benn mala te tey boo daje woon ak man tudde ma mala boobu lu ma la mënoon a def ci metti dinaa la ko def su ma ko mënul dootuma la tudd muy till ndax bëgg nga ma tudde la ko kenn bëgg ko yontu yàlla Suleymaan dafa am ak jur jox ko benn sàmm muy sàmm jur gi ci àll bi am benn till bu ñëw ci jur gi fekk sàmm bi taxaw till gi wax ak moom ne ko dama bëggoon nga may ma lu ma añee ci gàtt yi mu ne ko gàtt yi moomuma ko yontu yàlla Suleymaan moo ma koy sàmmloo mu ne ko demal ci yontu yàlla Suleymaan ne ko till nee na nga may ko ab añ ci gàtt yi mu ne ko ndax wóolu naa la pour bàyyi la gàtt yi di dem mu ne ko yow kon xamoo till xamoo ngor gi nekk ci till ak kóllëre nga bàyyi ma mu nekk ndénkaane nga ñëw fekk ma laal ko kon lu till raxas rek maa ko naan te loolu jomb naa ko rus naa ko till la ngoog de till la ngoog waa ji ñëw di dem ci yonent yàlla Suleymaan mais li mu gis ci yoon wi moo ko jaaxal mu gis nag woo xam ni dafa am doom nag bi am doom wëlbatiku di nàmp ci doom ji doom jooy soog a jur muy taxaw di kof yow mi ko jur nga bëgg a nàmp ci doom jooju affaire bi jaaxal ko loolu man daal di su ma demee danaa ko laaj yonent yàlla Suleymaan mu dox ba yàgg gis mbooloo moo xam ni li ñu sol ku leen gis sarax leen waaye li ñu tiim
wurus la woo xam ni ay lenge wurus la te ñoom ñu ngi xiif rab sol yëre yoo xam ne boo dajee ñoom sarax leen mu xool ko dal ni lii lu ma jaaxal la parce que alal ju mel nii ku ko yor mën a ragge ni nga ragge yore yëre yoo xam ne ku la gis sarax la doy na waar dinaa ko laaj continuer daal di gis benn doj woo xam ni day sotti ndox mu rafet di wal mu ñëw ci ndox mi pour bëgg cee naan xet gu xeeñ buy jóge ci ndox mi dàq ko mënatu caa naan mu ne ndox mu sell nii ak ni muy sotti ko te mënuma cee naan lii ba tey jaaxal na ma su ma demee dinaa ko laaj yontu yàlla Suleymaan mu ñëw ci yontu yàlla Suleymaan ne ko man day ti la ma yónni mu ne ko lu mu la yónni mu ne nee na nga may ko lu mu añee ma nga ci jur ga nag waaye dafa am lu ma jaaxal bala maa dellu mu ne ko lan la mu ne ko dama romb nag woo xam ni dafa jur doom wëlbatiku di namp ci doom ji loolu moo ma jaaxal yontu yàlla Suleymaan ne ko jamono ngi ñëw nit dina jur doom ju jigéen yabal doom ju jigéen ji mu dem di def naka sa dul noona xaalis ba mu cay am moom lay indil ndey ji ñu def ko ci kër gi di ko dunde ndax loolu am ndax amul am na defar sa doom ba mu jekk nga jox ko sa jëndal ko ay dàll ne ko demal dox say moroom a ngi indi demal indi mu dem daje ku ko neex ne ko nangam laa soxla mu ne ko ñëwal mu yóbbu ko ci éber wala fu ko neex bu paree mu jox ko la mu koy jox mu indi ko ci kër gi ñu fay ci courant bi jënd ci ceeb bi jënd dawlin joxe dépense xale yu tuuti lekk ko muy lu xaraam loo xam ne dafa dugg ci seen yaram ëllëg ñu war a taxaw ni allahu akbar jàkkaarloo yàlla ndax yàlla dina ko nangu du ko nangu de du ko nangu mu wax ak yontu yàlla Suleymaan ne ko dama romb ñoo xam ne bu ma leen gisee yéene leen sarax mais leen ngoy urus yi ñu yor jaaxal na ma mu ne ko ñooñu ñi nga xam ne ñooy dab nit ñi di nangu seen alal di ko lekk ndax am ñuy agressé bariwul dafa naa saaxibu puut ndax musuñu ko jëm a agressé sax bi ci des mu ne ko ndox mi ma gis muy wàll ci doj bi te xeeñ xun ma dem ba bëgg a naan xet gi dàq ma loolu jaaxal na ma mu ne ko ñooñu ñooy boroom xam-xam yu mujj jamono danañu war nit ñi waaye seen biir boo ca duggee la nekk ci seeni dënn moo gën a xesaw am métt subhanallah ndax loolu am loolu rek laa doon tënk sëriñ bi di wax ni yal na yàlla nangu yi ñu fi ñaan yépp yàlla def ko muy njéggal gu bees ak yërmande gu bees yàlla yëkki Cheikh Sidi Yahya yóbbu ko ci firdawsil aala ma annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa saalihin wa xasuna ulaika rafiqa. sëñ Mohamed nee na ginnaaw bu nu santee yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp teg nuyoo bi ci kilifa ak jataay bi muy sëriñ Buuna ibnu Baay bu Mohamed Kunta jataay bi ñi fiy bàyyi su ma juumul yaakaar naa ni moo ci mag kon ñu fab nuyoo bi teg ko ci loxoom mu jottali ko magam sëñ Sidi Mohamed mu jottali ko njaboot gi yépp
ko ci loxo xalifa bi ñu di ko ñaanal wér ak tane di nuyu xalifa bi ñi mu fi yabal muy Baye Sidi mu lëmb ñaari Baye Sidi di nag ay njabootam di seedeel ñooñu ni nanu jottali xalifa bi ni ko ay njabootam li Seex bu Kunta meññ yépp ak li Seex bu Naama meññ yépp teew nanu ñi mën a teew ñi am ngantit teewle nanu ñëw nanu bokk ak ñun bis bi kenn ku ci ne ci ñoom la la war ci bis bi def nga ko la ko commencé ci ñaan yàlla ak wax xalaat bu rafet buy defar mbir mi ak génne sa wërsëg jox def ci njabootu maanaa gi itam noona rekk lañ ko defee dëkk yi nga xam ni ñoom ñoo wër Njaasaan ñuy ay dëkkandoo matal nañu kóllëre dëkkandoo gi ci def nekkin wu rafet waaye ak teewal seen jëm ñëw nañu ànd ak waa daare kaamil ak doomi kunta yi dëkk bi ak yi fi rot si tey bàyyi ko ci dëkki kunta yépp ñëw taxawu kaamil bi ba am nañ fi lim bu takku bu yaakaaru itam ci biir loolu ñi ngi xamal xalifa bi ak rakkam sëñ Sidi Mohamed nit ñii di seen njaboot di njabootu baay bu muy Cheikh Papa Kanté barkeeloo na ci bis bi limu kaamil bu bari def ko ak jaamu yàlla nag yool bi mu jottali ko ay sëriñam sëriñ Sidi Mohamed la mu teg ca loolu mooy mi ngi sant mbokki dëkk bi yépp di sant mbokki tund wi yépp waaye di sant nag mbokki boppam ndax li ko commencé ca dëkku cosaan ba muy ndànk sanc buuna ndeer guyat amul kenn koo xam ni teewoo mbaa am ku la teewal mbokk googu nag ñu dundal ak jëf ju rafet jooju ñu jëf sëñ Sidi Mohamed nee na amul pay waaye mi ngi leen di féetale ak sunu borom bi subhaanahu wa taala yal na yàlla nekk seen péete bokki taalibe yi ci réew mi yépp jërëjën jëf mënuñoo tudd bii dëkk bàyyi bii dëkk waaye gox yi ci Sénégal yépp njortu naa ni fenn fu ne am na ku fa bàyyi ko ñëw teew tund wii ñu wërit ñépp a ngi fi kon yal na leen yàlla fay ñi ngi fàttali nit ñi itam rawatana bokk kunta gi ak taalibe gi ak ñi nu dëkkalit bu fekkee mën nañ ko
suñu jullee takkusaan ba pare daañu continuer programme bi daañu duggit ziyaare kilifa yi ci biir rawdu bi Cheikh bu Mouhamed Kunta ak mboolem njabootam ku fi tëdd eggit ca tànt ba mottali fa des waxtaan wi ñi ngi ñaan ñépp teewe ko bu ñu jullee 5 heures ba pare yeneen kàddu yépp foofa lañ koy xaare insha allah suñuy kàddu ci su boobaa mboolem ndimbal yu fi jaar dees na ko lim foofa fi mu toll nii ku ne xam na ni waxtu wi xat na ñu tëje suñu kàddu nag ci sëriñ Abdourahman mujje bi ñu ko mujjëb teraanga rekk la ndax kenn ku ne xam nañu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla tànn jiital ko ci kanamu yonent yépp mu yilif ñéppit waaye moom nag la mujje yónni loolu mu jël kon teraanga la moom la ñuy jox Papa Abdourahman di ko wax ni waxtaan wi am na solo lool nit ñi mën nañ cee duwe ci képp koo xam ni wut njariñ rek moo la fi indi fii ba ñuy dajewaat ci weer wii wala ñuy amaat yeneen jataay yu deme nii ndax ni mu ko waxe ak ni mu ko tërale ci wàllu pédagogie noonu rek la mbir ma war a demee sunu mag ñi seen bis ginnaaw alquran bi ak ñam yi ñuy génne joxe ko mu def sarax la ci ëpp solo dëgg seen jikko yenu amoon ba man koo defare jamono ba defar ci ak njaboot ba defar ci nit ba nit ka nite ba nekk nit ba mën a defar nit nit yooyu nettali yooyu moo ëppal njariñ nit ñi yeneen ak yeneen te it loolu it bokk na ci tax nit ñi di ñëw ni naa dem ca bisub diw ba ndax ma jariñu fa ndax nettali yooyu ñuy nettali ca jikko yooyu yaakaar naa ni daal lu mu gàtt man sëñ Mohamed Babou lu ma sàggan du ñàkk ma for ca benn ba ñaar jëm ñett jéem ci di nab bi nag loolu mu amal ma njariñ bu ëllëgee amal njariñ nit ka ko waxtaane waaye baax yàlla baaxee ki nga xamante ni bii moo amee woon jikko jooju ba sampoon ko ci jamono ñoo Cheikh bu Mouhamed Kunta la woon ba bisu tey biit ñu nekk ko itam ak Cheikh bu Mouhamed Kunta rek bisu Cheikh Sidi Yaxya bii ak bisu Cheikh bu Kunta ak bisu doomam yépp kenn du leen fi jiitu ñoo fi mujjit kon jërëjëf kaddu yooyu lañ sëñ Sidi Mohamed waxoon ni nañu ko jottali ci jataay bi balaa jataay bee jeex la des ca kaddu ya bu ngoonee daañu ko mottu insha allah na ñépp toog bu kenn dem ndax añi yéen a tax ñu defar ko ak feebar bu waay mën a am ak ñàkk gu waay mën a ak ñàkk gu waay mën a am soo dégloo mbiri Cheikh Sidi Yaxya yàlla mën naa laa baaxal yàlla mën na faa jaaree baaxal say affaire ba faj jataay ba faj jataay ba Cheikh Sidi Yaxya Cheikh Sidi Yaxya man damaa dund ak moom man dama dund ak moom mu bëggoon ma lool wóor na Cheikh Salif Jaxate wóor na sëñ Salif Jaxate wóor na ay njabootu boppam wóor na njabootu boppam Cheikh Sidi Yaxya Cheikh Sidi Yaxya fu ñu koy tudd fu ñu koy tudd billaahi billaahi wallaahi wallaahi
bis boobu bis boobu képp ku fa teew képp ku fa teew loo si yéene loo ci yéen yàlla dina la ko defal. Cheikh Sidi Yaxya ku lewet la Cheikh Sidi Yaxya ku lewet la woon. ku baax la ku baax la woon. ku mën a joxe lekk la ku mënoon a joxe ñam la. ku woyof la ku woyof la woon. ku yore jikkoy sang ku yoroon jikkoy sang la. kenn gënu ko kenn gënu. man si doomi Cheikh bu yi man ci doomi Cheikh bu yi ñaar laa xam ñaar laa ci xam Cheikh Sidi Yaxya muy Cheikh Sidi Yaxya ak Baye bu ak Baye bu Mohamed. te ku si ne te kenn ku ci ne mayoon nga ma sa bopp mayoon nga ma ci sa bopp lu xam ni loo xam ni diggante maam diggante maam ak sët ak sët la. benn wax rek laa leen wax si Cheikh Sidi Yaxya benn wax rek laa bëgg a wax ci Cheikh Sidi Yaxya. dafa woote jumaam ji dafa woote jumaam ji. addina yëpp àddina yëpp ñëw di ngéeju ñëw di ngéej pour dimbali ko si jumaa pour dimbale ko ci jumaa ji. benn milliardaire ñëw benn milliardaire ñëw fekk sama maam fekk sama maam toog si yoor gi toog ci yor-yor gi mu ne ko Serigne Ndiassane mu ni ko Serigne Ndiassane damaa bëgg a jëf damaa bëgg a jëf si sa jumaa ji ci sa jumaa ji ndax fii laa bokk ndax fi laa bokk sama tur fii la bokk sama tur fi la bokk sa barkey maam sa barkey maam lay dundee ba alal ji am ba alal ji am kon bëgg naa jëf kon bëgg naa jëf si jumaa ji ci jumaa ji. sama maam boole koo gaay yi sama maam boole ko ak gaay wër jumaa ji góor gi mu wër jumaa ji mu wër jumaa ji xool xool ñëw sama maam ñëw sama maam ni ko sëñ bi sa jumaa ji tuuti na de ni ko sëriñ bi sa jumaa ji tuuti na damaa bëgg nga yokk ko dama bëgg nga yokk ko ma financé ko ma financé ko sama sama maam maam ne cap ni capp-capp bantam yooyu ay bantam yooyu mu daan capp-cappal xool asamaan xool asamaan xool suuf xool suuf ne ko ni ko tuuti na si zahir tuuti na ci zahir waaye tuuti si baatin waaye rëy na ci baatin. waaw tuba jumaa yi yàlla nangu jumaa yi yàlla nangu si àddina ci àddina sama jumaa ji sama jumaa ji ci lay bokk sell na ndax sell na liggéey bu baax laa ko liggéey bu baax laa ko liggéey sama ñàkk laa ko sama ñàkk laa ko liggéey alal bu mooy yàlla dugg alal du mooy yàlla duggul ci jumaa ji kon nag sell na sa kon yàlla sell na ci yàlla. Cheikh Sidi Yaxya wax loolu ñu toog ba diir ñu toogu biir kooku yëkkati alal kooku yëkkati alal jox ko sama maam jox ko sama maam sama maam ne ko sama maam ni ko soo génnee soo mën génnee nga ko jox miskin yi man nga koo jox miskin sama jumaa ji sama jumaa ji lu neexul yàlla lu neexul yàlla lu neexul yeneen neexul yeneen bëgguma mu dugg si bëgguma mu dugg ndax dama ko jaayante ak ndax dama ko jaayante ak te sama bokk borom na si liy seede te bokk na ci liy seede ahlul kunti yu ahlu kunti yu ëllëg ëllëg sa yemal xiyaam sa yemal xiyaam sëñ Moustapha Ngo lépp lu mu la wax rek alxuraan la kon boog kon boog jataayu Cheikh Sidi Yaxya jataayu Cheikh Sidi Yaxya jataayu ngëneel la jataayu ngëneel la jataayu barkeelu la jataayu barkeelu la damaa feebaroon dama feebaroon waaye bis bi waaye bis bi maa jóg dama dal di jóg dal di wér Ahmed Babou nag Ahmed Babou jërëjëf jërëjëf Cheikh Saliou sëñ Saliou Jaxate Moustapha nee na jërëjëf